bismillahi rahmaani rahim mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaaru di ñaan suñu borom bi tabaraka wa taala mu defal leen tawfiq te defal ñu ko ñëpp di ñëwaat ak yéen suñu ñaareelu jotaay ci jubbadi gi ñu doon jubbadi ngóor soos yi tout tànk loolu di Alfahim Ba ci tuuma jum tuumal borom xam-xam yi islaam yi ci wàllu bidaa ci dañ koy donte gàmmu nañ ba pare nag macha allah yàlla suñu borom bi azza wa jalla nangu ñu waaye comme dañ ko tàmbaloon faaw ñu yeggali ko jotaay bi njëkk ba leerloo nañ ci ne lu mu wax ni ibnu daqiq al iid ak ibnu kathir ak ibnu qayyim ak ibnu rajab ak ibnu muflix ñoo bokk ak suyuri jamono loolu leeroo ni dara wéru ci loolu leeroo ci ne kadibun taarixi jërë bàyyi xel la ca des mooy wax gi mu waxaat ne ñoom ñëpp dañuy wax ne gàmm bidaa la loolu ñu bëgg a leeral tey xam naa dañ koy tënk bu soobee suñu borom bi taala dañ ne gàmmu bidaa la ma limal la ibnu daqiqul iid dafa ne gàmmu bidaa la ibnu kathir dafa ne gàmmu bidaa la ibnu taymiya dafa ne gàmmu bidaa la ibnu qayyim dafa ne gàmmu bidaa la ibnu rajab dafa ne gàmmu bidaa la ibnu muflix dafa ne gàmmu bidaa la ñii ñëpp ñoo bokk ak suyuti benn jamono. li ci njëkk mooy daa wax ne ibnu kathir nee na gàmm bidaa la saxaawi nee na gàmm bidaa la ibnu qayyim loolu nag dañu wax ne du wax ju am de du wax dëgg de nañ jël kenn par kenn bu dee alimaamu saxaawi mi mu wax ne nee na gàmm bidaa la loolu du waxi dëgg dellu ci assiratu alxalabiya burhanuddin xalabi bi ngi toxale ci saxaawi waaye min ci al ajwibatu mardiya waaye sama sëriñ bu baax bi al allaamatu Sidi Ben Bachir leeral na ko sax nag leeral na teg sa alimaamu saxaawi bi ndax di sàkk ci mbokk yi ngeen dem ci compte Sidi Ben Bachir ba ngeen dëgëral ko dooleel ko ndax ci fóore yi la bokk waaye ci kàngam yi la bokk ci borom xam yi la bokk xafidahu llahu taala wa raa tey li mu wax ne alimaamu saxaawi moom daa dàq gàmmu boo demee ci assiratul xalabiya loolu du waxi dëgg boo demee ci assiratul xalabiya volume 1 page 107 lii nag mi ngi ci beneen téere bi benn Bachir ixaaloon muy al ajubatul mardiya loolu de man jotuma koo yër nag saxaawi dafa wax ni gàmmu day lam yafalhu ahadun min alsalaf fi alquruni althalatha wa innama xadata baadu thumma la zaala ahlu lislam min saa'iri alaqtaar والمدن الكبار يعملون المولد ويتصدقون في لياليه بأنواع الصدقات ويعتنون بقراءة مولده الكريم ويظهر عليه من بركاته كل فضل عميم الإمام السخاوي ميغا خالي الفاهم با الفا بال موم لا wax ne moom daa dàq gàmmu saxaawi nee na gàmmu day mboolem waa lislaam mboolem julli jëpp saxaawi mii nee na mboolem julli jëpp ci mboolem tund yi ak dëkk yi yëpp rek dañuy gàmmu di ca saraxe di jàng di jàng jaar yonent bi alayhi salaam alimaamu saxaawi nee na loolu nag bu ñu ko defee barke bu rëy maanaam barkeb gàmmu gi mooy tax ngeen rëy moo ca yóbbu alimaamu saxaawi mii alfa wax saxaawi moo wax loolu yi alayhi rahmatu rabbil alamin saxaawi nee na gaa yi gàmmu ci jamonoom buñ gàmmee pare ngir barkeb gàmm bi ngeen rëy day judd nga ne alimaamu saxaawi dafa dàq gàmm loolu sëñ bi du wax ju wér du jar a bàyyi xel la loolu saxaawi moo ko wax texte bi mu dàqi gàmmu nag man dama koo soxla man damaa soxla nga indil ma ko dama bëgg nga indil ma texte bi nga xam ne alimaam saxaawi ca la dàqi gàmm ñaareel bi mu ni ibnu kathir wax nee na gàmm bi daal la gisuma ko ci téere ibnu kathir te loolu du dëgg ndax gis nañ lu koy weddi ibnu kathir waxuma la gàmm bi daal de waaye lan moo tax bu fekk ñoo xam ne dañ doon gàmm mu leen di tagg ibnu kathir ci jëmam taalif na téere bokk na ci ñi taalif téere ci gàmm ngir saxal gàmm donte risaala boobu ma tëgg ma ci sama bët waaye ñenn ci borom sax wax nañ ko ne taalif na téere waaye li nga xam ne mën na ci teg ci bët tamit ci albidaaya wa nihaaya ibnu kathir waxuma la gàmm de waaye da doon tagg ñu doon gàmm boo demee ci abal ibnu kathir volume 13 page 159 almalikul mudaf bu mu koy tagg daa wax ne abu saïd kawkabri ahadul ajwaad wa saadatul kubara lahu athaarun xasana a ngi gis ibnu kathir nee na kooku daa am ay jeex di rafet dégg nga ibnu kathir daa koy tagg daane wa kaana yacmalu almawlid alsharif fi rabici alawal wa yaxtafilu bihi ixtifaalan haa'ilan wa kaana maca dalika jahman shujaacan fatikan batalan caaqilan caaliman caadilan rahimahullah wa akrama maswah ibnu kathir abu saïd kawkabri bi nga xam ne almalikul muzaffar gàmm yi daan gàmm ibnu kathir da ko ca tagg kon koo xam ne dangaa fekk subhaanallah ibnu kathir nee na gàmm yi mu daan def sax borom xam-xam yi dañ ci daan kii nga xam ne ibnu kathir dafa rafetlu jëf ji kon ibnu kathir fekk koy gàmm di la tagg nga ni kooku daal yàq gàmm loolu tuuma la loolu lañ ci dellu ginnaaw la ca des mooy mu ne cheikhul islam taymiya ibnu taymiya rahmatullahi alayhi daf ne gàmm bi daal loolu yi du waxi dëgg dangaa waroon na wax ne ibnu taymiya saxal na gàmm weddi war na gàmm
ñi xam ne maa jalaati qadrihi wa uluwi kaabihi dafa def tanaqul. Ibnu Taymiya la wér ca moom mooy saxal na gaam waaye da ko weddiwaat maanaam dafa tanaqul ci buntu boobu alayhi rahmat rabbil alamin. te lii may wax boo demee ci iqtidaa siraatal mustaqiim taxi ñëpp xam nañ ko boo demee ci jukki bi njëkk passe 294 daa wax ne wa kadalika ma yuhdithuhunna ba'du na gàmm màggal guddi Yonent bi alayhi salaam daal di gàmm ñenn ci nit ñi dañ koy def am ci tiyaaba ndax lan màggal gi ñu màggal Yonent bi alayhi salaam ak seen jublaay bu rafet donte nag ci Majmuu al Fatawa da koo dàq kon Cheikh Lam Taymi dafa tanaqul ci buntu bii comme ni muy tanaqul ci buntu yu bëree bëri nag rawatina comme ni ma ko leeraloo ci buntu Mbadiak ci ne day tanaqul lu bëree bëri wax dëgg yàlla alayhi rahmatu rabbil alamin maa jalaati qadrihi kon wax ne Ibnu Taymiya da koo dàq loolu dara gën koo nekk tappale itlaqan la ca des mooy nga ni Ibnu Rajab Ibnu Daqiq al-Iid mi nga wax ne da koo dàq gisuma ko man wër naa ko ci ay téere nekku ci te jàpp naa ne yow Ibnu Daqiq al-Iid yaakaar naa man foog naa ne aw tur rek nga am ci moom da nga ak dégg rek nga am ci moom jàpp ma ne ab benn téereem sax jàng nga ko yaakaaruma ko xam nga gars yi dañu dëkkri fit nag moom it Ibnu Daqiq al-Iid texte boobu nga wax ne Ibnu Daqiq dafa dàq gàmm soxla naa ko de wër naa ko ci ay téereem ba sonn nag laa wax daanaka boo xool moo tax ma yéex a def alxalqatu thaniya bii téere yi mu bindal boppam man gisuma ko ci waaw kon ka salafiyin salafiyi aqida ay ka salafiyin asriyin dañuy jàpp ne kooku lay cosaan ci ay waxam mooy ñu weddi ko ne du dëgg ba keroog ñuy gis nas ndax loolu daa boo ndax loolu dëgg yàlla ñenn ci asalafiyatul muasir du ñoom ñëpp nag ñenn ñi daal da kii ma ngoog Ibnu Rajab mi ngay wax du waxi dëgg de Ibnu Rajab dellu ci lataiful maarif ab buntu la jagleel gën a juddu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak la ca xew ba ñenn ci borom xam ne ak ñi sax da koy saxal kooku du waxi dëgg borom xam yi wax ne dañuy dàq gàmm ñii Ibnu Daqiq al-Iid laa bëgg nga indil ma ko man fan la ko dàqee loolu du waxi dëgg du wax ju am saxaay mi nga tuumaal moom moo ci rawate moom du am amut kon loolu leer na la ca tege mooy nga wax ne wax gi nga wax ne waaye xar naa loolu nga ci wax la ca tege mooy nga ne alimaamu Saxaawi nee na Suyuuti day nangam xam nga lii moo tax moo tax gis nga billahi law sakata al juhala la qalla al xilaaf maanaam fekk ñaar ñoo xam ne dafa amul genn adaawa gu doxoon seen diggante ñu am problème la ñuy waxante yow loolu ngay jël di ko attaqué ci ka ca des adaawa goo xam ne sax dellu ci xam-xam da nga xamul rek waaye boo xam ne di nga xam ne doxoon ci alimaamu Saxaawi alimaamu Suyuuti loolu adaawa la lu aju ci xam-xam delluwaatal ci kutubu taarix delluwaat ci baax ba kenn ku ci nekk taalifal sama téere fii raa ngi borom xam la loolu nag ci sëg réer waaye boo xamoo di nga xam ne ci ilmu jarh wa taadil am na bunte bi ñu ubbi tuddee ko riwaayatul aqraan yutwa wala yurwa tutwa wala turwa kalaamul aqraani yutwa wala yurla afwan loolu boo demee loo xewoon ci diggante alimam Saxaawi alimam Suyuti xewoon na ci diggante alimam Malik ak Muhammad ibn Ishaq xewoon na ci seen diggante alimam Ibnu Kathir boo demee ci Ihsaa ulum hadiis day wax ni alimam Suhayli yaatal na ca lool alimamu Nasaa'i ak alimamu Nasaa'i loolu doxoon ci diggante Suyuti ak Saxaawi xewoon na ci diggante alimam Nasaa'i ak Abi Saalih xewoon na seen diggante alimam Buxaari mii li muy màgg borom Sahih Buxaari mii loolu doxoon na digganteem ak kii nga xam ne mooy Muhammad ibn Yahya az-Zuhli nga xam ne min kibaaril muhaddisiin ak noonoo carrément noonoo tamanti dem moom amoon na salafu saalih ci jëmmam tamanti dem amoon na seen biir loolu doxoon na ci diggante ñu bëri doxoon na ci diggante Muhammad Hasan Shaybaani ak ñenn ci Maliki yi loolu doxoon na sax ci diggante Ibnu Xutayba ak Abi Hanifa nga xam ne lu ne la ko yàq lu ne dellu ci ta'wiil muxtalif al-hadiis ci njëlbeen ga kalaamul aqraani yutwa wala yurwa da ngay dellu ci Siyar A'laami Nubala wala nga dellu ci qaa'idatun fi al-jarh wa at-ta'diil yooyu nga xam ne al-imaam Subki liggéey na ko ci biir kalaamul aqraani fi ba'dihim yutwa wala yurwa loolu seen diggante la woon beneen bi moo di ñii nga tudd fii ñëpp laa wax mel ni Ibnu Taymiyya ak Ibnu al-Qayyim boo ci génn ñi ci des yëpp ay ashaa'iri lañ ci wala boog ay ashaa'iri lañ ci looy doyee seeni wax Ibnu Daqiq al-Iid ash'ari la looy doyee ay waxam Ibnu Kathir boo demee ci ad-durarul kaamina fi a'yaari mi'ati saa'in nee na ana ash'ari kooku looy doyee ay waxam way jële ay caaxaan daa baaxul kon daal ci gàttal ñii mu tudd ñëpp naan diw nee na gàm bi daal la daara du ci dëgg Ibnu Taymiyya may ab sëriñam sax lam ci wax du dëgg du waxi dëgg daal du wax ju wér
boo gisee nag baatu dëgg moom dañ koy jëfandikoo ci ñenn tuut tànk yi ndax wax dëgg yàlla dafa am ñoo xam ne deesu leen tontu xam maa da nga leen tontu ci xam-xam waaye da ngay jëfandikoo li ñu tuddee uslubu taanif uslubu taanif nga xam ne léegi-léegi da ngay teg yar bi ci seen kaw yàlla na suñu borom bi tabaaraka wa taala may ñu ixlaas nangul ala kulli loolu mooy li ñu bëggoon a leeral ci ngóor suuf yi di Alfahim barakallahu fikum wa ahsana ilaykum